bi ci des nag mooy lii nga xam ne dajale nañ ko ci histoire sëriñ bi doon ko bind yaakaar naa ne dëgg moom bu taxawee rek xel yépp a cay daje ndax man baa ko xel matee rek damaa daal di jënd téere yi ca Ndakaaru yónnee ko sëñ Seexuna Abdul Wadoud mii yaakaar naa jot naa la sëriñ Sam ne la bay boo ngeen gaaw tontu ci te liggéey ci yàggut sëriñ Basiiru mi wax ci sëriñ biir jox leen ndigal sëñ Ahmadu ànd ak yéen nag ci ndigal loolee di ca dox ba ndigal la sotti tey jii ñu war koo gaaral ñëpp jariñoo ko ma bëgg nag lii may wax ku ci am cër rek na nga jël cër ba xam ne yow laay waxal nga jël ca lang ca moom koo xam ne wax ji laal na la rek xamal ne war nga caa jël la nga ca moom jëfandikoo ko mooy képp koo xam ne laal nga ca mbind ma wala sa baat man ca dara wala sa kàttan man ca dara xamal ne njuumte am na loo xam ne njuumte lañ ko tudde waaye ñoo ko tey du njuumte ndax njuumte mbooloo du ko def njuumte day doon benn ak ñaar waaye njuumte yu tel ni yii ñu juum moom luñ tey la def ko te duñ ko ca bàyyi ndax gënuñoo dëkk ci réew mi ëpp ñu nu xam-xam te lii ñu ko weddee firil na ko kon nag ñaara mën a am ñu tiri lañ def ci sëñ bi ba mu set wecc indi lii dëgg teg fa lañ fa waxoon lépp te du dëgg nañ ko dindi benn par benn ba mu set wecc ñu indi lii dëgg teg fa waaye mayu ñu nag ñu fab loo xam ne dara amu ca nam leen neexee lañ ko waxee sos lu leen neex bàyyi ko fa bu ëllëgee suñuy njaboot di ko gis te gone yi ñooy avenir réew mi bu ëllëgee ñu jàpp ne nii la sëñ Touba mel nii la sëñ Touba toll te sëñ Touba yooyu su na foofu tollut noonu li ci gën a gàtt rek mooy nu ñuy tudd histoire yoonu murit ba àggal te tuddoo màggalu Touba tuddoo Touba ci boppam loolu yar muñ sangu la dafa leer naññi la ca gannaaw nag ñi ami bët ñi ngi koy xool di ko xam jëru ñu di ko tudd waaye li wér daal def ngeen li ngeen war a def yoon bi am na ndam ndax xam nañ ne am nañ gone yu dëgër yoo xam ne am nañ xam-xam bu doy sëkk boo xam duñ jëggaane fenn lenn luñ dugal ci yoon wi te wuri cee bokk danañ ko ci génne lu ci mat a dugal danañ ko ci dugal waaye lu ci mat a génne danañ ko ci génne te ci yar ak ci teggin lañ ko ci génne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana la leen sëñ bi jàngal te moom la ñuy tari kon nag nañ neex a waxal te dégg liñ leen di déy mooy ci njëlbeen ñu ngi wax ak ñoom ciy teggin lañ tuumaal sëñ bi wane ne ay njuumte la te ñoo ko tey nañ ko dindi ci téere bi ma set wecc andi lii borom xam-xam yii wax ndax ñoom ba ñuy tàmbali liggéey bi neewoon nañ leen bu ngeen bëggee ñu ànd ak yéen ci liggéey bi yoon woo xam ne sëñ Basiiru bind na ci sëñ Mat Lamin Jóob bind ci ñi mujj seen gannaaw bind nañ ci am lënt amu ci te buñ leen laajee ñu jox leen lu wér ñu dem seet la leen neex ñu bind ko te nanguwuñ leen a laaj loolu nag dafa am lu muy nuru te ñëpp gisandoo nañ ko xamandoo nañ ko kon nag li des mooy dellu gannaaw te bañ cee ñëg fu ñu tuddoon sëñ bi ak lu ñu tuddoon histoire sëñ bi nañ xool li dëppoog lii ñu dugal ko fa bu ñu mënul loolu nag ñu xam ne nañ far mboolem lu ñu bindoon ci sëñ bi te bàyyi noonu li ñu xam te wir ñu bindal ko suñu bopp doy noonu soxla wuñ ko nuy wan sëñ bi ne nii la mel soxla wuñ ko nuy wan sëñ bi fii la jaaroon liñ ci xam doy noonu sëñ bi doy noonu tey ëllëg sëñ bi du ko ñuy jaay du ko ñuy wane na boppam yàlla far na ko yonent bi far na ko ahlu badin far na ko soxlawul kenn ko koy wane ni muy mel na ni ba noppi kon nag nañu bàyyeel sunum sëñ Touba mi nga xam ne amuñu lu dul moom bu ñu wan ne nii la meloon fii la jaaroon ñeet yi bokkam gënuñu nu koo xam bu ñu mënee ànd ak ñun ci lii fa lillahi alhamdu bu ñu ko mënul nag nañ téye seeni téere te génne ci sëñ Touba ba mu jox tàkk téere bii ñu ko weddee ba mu leer it murid yi nañ ko jënd te tasaare ko ñëpp xam ne lii ñu waxoon du dëgg dañ ko tumaal sëñ bi xam naa nag xaalu naa waaye yëf yi dafa maa metti te metti murid yëpp ndax ñoo xam ne ñi ngi dund dara jotu leen ñu jàkkaarloo ñoom di leen tuumaal di wane ne ay njuumte la loolu dafa neexut dara waaye nag dañoo taseeg gone yu dal yu yew yu am xam-xam ñu woo leen ci njëkk weddi ko ciy teggin yàlla na leen yàlla may nag dégg ak topp ñu nangu leen a fekk si buñ ko defutit murid yi kenn ëpp leen bopp kenn ëpp leen fulla kenn ëpp leen xam-xam xam nañ li ñuy def kon nag sëriñ bi noo ngi lay ñaan yow mi nga xam ne maslaakan nga te da nga mën a wax nga ñoom ci njëkk ne leen nañ bàyyi sëñ bi ñuy tuumaal di wax ci moom luñ xamut te yem ci gone yii ko jàng ba xam ko lu ñeen wax ñu doyloo ko
nañu bàyyi ak sunum sëñ Tuubaa du lu leen neex bind ca nañu bàyyi ak sëñ bi nun noo ko gëm noo ko bëgg te noo xam sëñ bi nañu bàyyi li ñu xam ci moom téere sëñ Basiru baa ngi fi téere sëñ Mat Lamin Jóob a ngi fi leen li du ay njuum te tay la ñoo ko tey ku leen wax ne neex na murit yi neexu leen murit ñoom neexu leen lii ngeen def nag murit yëpp ngeen ko defal lii raw du def ci njiitul sëñ Ahmadu murit yëpp lañ ko defal ndax ñëpp ne woon ñogg am lu leen naqari amoo lu dul kenn ñu fab ko di la ko waye falal xeetu waye falal goo xam ne luñ jàpp ne buñ ko defee mu sax fa boo ëllëgee kenn du ko teg fa nga ko war a teg wala duñ ko joxub cëram ñu wàcc ko fa ca téere bi mu sax fa ku di ko gis ko loolu neexul benn murit ñëpp la naqari woon waaye gàcce guñ ci amoon ak naqar buñ ci amoon bi ngeen ko weddee def ko ci ay teggin def ko ci téere bi te amaan nañ ci mbégte mu raw ba fàtte woon nañ luñ ci mosoon am ci naqar an seeru sëhru naa safar ndaxte mu saafara nu far jële fi mbas mi ba nu far di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk la nu am sëriñ bi màggal gi la am màggale Tuubaa la nu gëm di sant tey gërëmati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki juliti mbokki taalibe yi mu mel ni ñu ngi dëgmal bis bu mag bis bu rëy ci yoonu murit muy le grand magal de Touba di 18 safar seen bii di Diaw Falfara TV fas yéene leen ci gunge ci ay programme yu yaatu ak i plateau ak i reportage ak ay invité yoo xamante ni nii dañ leen di gën a xamle kan mooy Serigne Touba. yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bii di Diaw Falfara TV daw leen ngeen abonné ci chaîne bi bu ko defee ngeen bës cloche bi ngir dara bañ leen a rëcci ci màggal Touba gi seen bii di Diaw Falfara TV mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. an seeru sëhru naa safar ndaxte mu saafara nu far jële fi mbas mi ba nu far di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk la nu am sëriñ bi màggal gi la am màggale Tuubaa la nu gëm di sant tey gërëmati